nañu dëggu nañu dëggal nañu sellal ndigal yi ni ma ko waxee sànq ñun ñëpp nañ ci maase mooy bu dëgër di tudd yàlla di ko sàbbaal di jàngal xuraan di ko teewlu di jàng xasiida di ko teewlu mooy tudd yàlla mooy sàbbaal ko mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy listixfaar loolu lépp nu bokk ñun ñëpp maase ci farlu te yàlla rekk a tax jëf yi ñuy bokk di ko jëf ñun ñëpp nañ ci def suñu yitte te yàlla rekk a tax jëf ju dikkati tey gën a rafet gën a sell gën a tawféexe ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawféexam ak ndimbalam jëf yi it jëf yi sotti la ba noppi barab bii nu toog day ba may gént di gis Mawlaana Seyxinal Xadiim bi boobu maa nga njàppandal fukki at ak ñeent amaguma ko mu rëdd néegub suñu borom rëddaat ko barab bu mu ko rëddoon moo ko tey yem fi man te bu ci ne dañ koy defar ba mu ne coleet mu dugg ci biir bu dékkee ay loxoom bu ma tàllalee bu ñaanee bu taflee ma yeewu ci gént kon jëf ji lu sotti la ba noppi ko jàpp ni doon nga ci dara di tàmbalee sama jëmm ju xeebu ji te doy di wax ak yéen doonuma ci dara lu ci ne fam ko rëddoon suñu borom dana ko fa samp ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam yàlla na nu tawfeexal nag ñu bokk ci ña koy jëmmal ci mbaaxam ak yërmandeem ndimbalam zaahiran wa baatinan kon noo ngi sant ñëpp taxawaay bi rafet na ci góor ñi ak ci soxna yi ci mag ñi ak ci ndaw ñi ba ci tuut tànk yi sax léeg-léeg nga gis tuut tànk bopp lam am ëggugut sax ci xàmmee genn xàmmee gi wala bu xàmmee it léeg-léeg ñu mu wax la ci pas-pasam loo xamante ni koo xam ne du weesu juróom-ñetti at wala juróom-ñeent wala fukk yaayam day ñëw ne la moom de lim am lépp dana dama koy dajal dama koy jox maam Mbàkke te ko ne ndaw la ñuy doon yàlla leen yàlla defi mag te def leen mag yi jullit yu dëggal te sellal te yàlla rek a tax noo ngi sant it bokk yi ñu àndaloon bis bi yépp te di leen ñaanal muy sous-préfet bi ñu dëkkal taxawaayam rafet na ndax am nañ ay yéene fa seen kàttan yam it jëf nañ ko ci loo xamante ni mooy tax bis bee rafet gannaaw bi ngeen ko tàmbalee leen seen bopp jëf ci jëf joo xamante ni kenn mënu leen cee def ndax xaaru leen ci kenn waaye am na wet yooyu ñoom ñoo ko mën di sant préfet di sant maire di sant chef de village bu dëkk bi ak chef de village yi nekk ci tund wi yëpp ak kilifa yi diine yi nekk ci tund wi yëpp kenn desut ñoom ñëpp ñëw nañ di sant ñi nga xamante ñoo yor wàllu sécurité bi muy gendarmerie seenu taxawaay rafet na lool fa tabarakallah noo ngi leen di sant di leen gërëm ak a ñaanal suñu borom yokk leen ci seenu liggéey kenn ku ci nekk fa mu ca bëgg àgg yàlla na ko fa yàlla àggale ba rombale ko te lépp ànd ak jàmm ak tawféex te muy muuram waa sapeur pompier tamit noonu waa Croix-Rouge noonu ak ASP defe naa ne ñu àndal kilifa yi fi ñëw yépp it sant nañ leen gërëm nañ leen muy ci bokk yi ak ci dëkkandoo yi ak ci soppe yi ak ci wëllëre yi ñoom ñëpp noo ngi leen di sant ak a gërëm ak a ñaanal ñun ñëpp ñu bokk yeesalaat suñu jaayante ngir jëmm yàlla suñ borom day lim déele ci bis bii lépp defal nanu ko ngërëmam defal nanu ko njëggalam defal nanu ko yërmandeem defal nanu ko ak goree limit defal nanu ko ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeex sunu sant ko daal mooy gën a góorgóorlu ci tënk suñu cër yépp ci li mu bëgg te daw lépp lu mu bëggul ci lu nëbbu ak ci lu feeñ fexe doon boroom jikko yu rafet ci sunu wax ci sunu jëf ci sunu melo muy feeñ ci sunu wax ak sunu jëf ak sunu melo lépp lu ñu wax na ko dee dindi lépp lu ñu wax na ko dee dindi lépp lu ñu wax na ko dee dindi walla la koy dindi beneen jullit bu mu doonoon nit dana la nangul ngànt loola sàmm kàddu asgor da koy def ak jullit da koy def dëggu mooy di jullit jikko ji ci gën a rafet mooy nit ku dëggu doo séq ak moom dara
ba mu wor la ca du la wor sa alal du la wor ci sa der du wute ab dëlit du wax lu du dëgg lu wax bari baat boo dégg mokk rek baatu dëgg lay doon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te gën cee farlu nañu nangoo liggéey nañu nangoo jaamu yàlla nañu rafetal jëmale ci bindee fi yàlla yépp jàpp way jur yi te fonk leen jàpp dëkkandoo yi te fonk leen te jëmmi suñu borom rekk a tax